Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la ñu bind ci lool am mbir moo xam ni nag ñoo ngi koy waajal fii ci Sénégal muy daganal mbirum góor jigéen ci fii ak 2026 danaa ci dikk léegi document bi mi ngi nii ma yore gouvernement bu Sénégal war koo def ci turu askan wi mu doon lu tiis doon lu doy waar ndax ku xam lan mooy ak góor jigéen ak ni mu bone ak ni ko askan wi bañe ba tax na amul tur mu koy tudde lu dul dañuy boole tur wi ak wee rek woowee ko ko kon nag loolu suñ koy def ci turu askan wi yell na ci askan wi xam ko rawatina bi nga xamante ni am na juróom-ñetti weer ci ginnaaw sëñ Muntaxa lañ dem waxtaan ci ak moom leeral ko mbir mi tamit fi mu toll mu digal ñu ni na ngeen wër Sénégal ba mu yegg gox bu ne dem leen fa leeral nit ñi dafa am yu ma ci soxla nekk ci kii leeral askan wi yépp lii ngeen ma leeral ba mu leer ci seen bopp su ngeen ko defee ba noppi ngeen dil si wat ci man kon lii ñuy def benn am nañ ci ndigalal Serigne Mountakha muy ndigal loo xam nit dafa fedd li ndigal loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe woon ci képp koo xam ni gis nga loo xam ni munkar la ñetti taxawaay ya ca war defees ko ñun nag néew nañ doole ci dindi loolu wala ñu arrêté processus bi waaye nag xam nañ ni sénégalais yi ñoo bokk réew mi waaye it ñoo bokk diine ji ba tax na li ñuy def ci seenu tur ñun suñ ko xamee yàlla na ci ñu yegg ci ñoom leeral leen ko bañ bokk ci gis-gis ak xam-xam ak war cee bokk taxawaay mbir moomu ñuy wax mbirum borom ñaari tur yi ku nekk boo déggee ñu ni homosexualité xam nga li ñuy wax lan la waaye nag du lor rek moo koy tegtere fu ngeen dégg ñu wax LGBT itam LGBT xamal ni homosexualité la ñuy wax wala buñ ne LGBTIQ plus mbirum góor jigéen la ba tey muy lesbianisme gay bisexuel transsexuel intersexuel queer ak yeneen yu dul yooyu ba ci nécrophilie ak zoophilie lenn lu ci ne ci la bokk waaye itam Nations Unies dafa yëkkati programme boo xam ni moom mën naa jëfandikoo baat yee sax waaye ni mu ko tudde mooy orientation sexuelle et identité de genre su ngeen xoolee document bi ñaari xët yi ci njëkk nga xam ni mbooleem fu ñu fi dem ci fukki fan ak juróom-ñaar yi ñuy dox ci biir réew mi yépp fu ñu fi dem document bi bàyyi nañ ko fa def nañ ko en arabe aussi ngir ñi nga xam ni arabe lañ mën a jàng ngir ñu mën a xam li ci nekk. Le comité des droits de l'homme des Nations Unies moom moo tënk ci document bi xam le ni lan mooy àq ak yelleefu doomu aadama lan mooy àq ak yelleefu góor jigéen yi ndax boddi gi nii boddi góor jigéen yi lu yell la ci àdduna bi yan jafeñ-jafeñ la ci Nations Unies am ngir fexe ba nit ñi nangu àq ak yelleefu góor jigéen yi ana it lan recommandation la ci Nations Unies waxe ak yan obligation wala bokk yan ndigal la Nations Unies gàll mbooleem état yi ngir ñu tegoo ko ngir mën a daganal mbirum góor jigéen mooy ñaari xët yi nga xam ni moo jiitu ci document bi bu loolu jàllee ngeen gis ni ñoom xisbu seytaan ni ñu déggee ñoom nit ak luy àq ak yelleefam am na ñaari xew-xew yu ci am benn bi mooy la déclaration des droits de l'homme et du citoyen bu 1789 amoon ca France Gilbert Moutier de Lafayette bind ko bokk ci xisbu seytaan bokk ci it kàngam yi ci gënoon a kawe ndax àggoon na ci 30e degré moom mooy ki bind article yooyu ci àq ak yelleefu doomu aadama ci ban occasion ci jamono boo xam ni église bi moo doon xeex ak loge maçonnique yi ca France bi ñuy def seen révolution ñoom ci lañ bindoon déclaration boobu mbokk yi ñoo xam ni déclaration boobu mooy li ñu njëkk a tënk askanu Sénégal d'abord ba pare ndax boo demee ci constitution bi ci préambule bi bi ne le peuple sénégalais souverain
tàmbali di ko présenter convaincu nangam ak nangam affirme son adhésion à la déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789 muy lu garaaw loo xam ni xawma wan lay lañ mën a am ëllëg bu ñu taxawee ci kanam borom bi fekk na lii ñun lañ ko defal te suñu tur lañ ko def. extrait yooyu tamit dugal nañ ko ci biir document bi ngir ku ne mën koo xoolal boppam amal ci boppam une idée waaye ñaareelu occasion bi mooy la déclaration universelle des droits de l'homme bi nga xam ni le 10 décembre 1948 la ko Nations Unies adopté fële ca France moom tamit franc-maçon bu mag bind ko ñu koy wax René Cassin. booba yi tamit jukki bi ñu jëmee ci àq ak yelleefu doomu aadama dugal nañ ko ci document bi ngir kenn ku ci nekk mën koo xam kon li mat a jàpp ci lii ma njëkk a wax mooy ñoom xisbu seytaan am na ñu ñu gisee nit am na lu ñu jàpp ni mooy àqam ak yelleefam ba tax na ñoom tënk nañ ko te déclaration bi ci mujj mooy bu 1948 bi le 10 décembre 1948 191 états ci àdduna bi adopté ko bi loolu amee ñu dem ba ci le 17 mai 1990 organisation mondiale de la santé bi nga xam ni moo yor wàllu paj mi ak ay feebar daa di déclassifier retirer mbirum góor jigéen ci li ñuy wax CIM muy la classification internationale des maladies nga xam ni dañoo bindoon ay feebar muy paludisme variole varicelle ak yeneen yu dul yooyu boole woon nañ ci homosexualité waaye le 17 mai 1990 la Nations Unies retiré homosexualité ci feebar yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi ñu teg ci ñetti at ñu daje fële ca Autriche ca Vienne plus de 7000 participants ñu ni nañu liggéey nag ci ñii nga xam ne dañ leen nag am fu ñu leen dugaloon te léegi xam na ni li leen dal du feebar dañ leen di boole ci askan wi seen àq ak yelleef nan lañ ci war a mën a liggéeyee 20 ans document boobu aussi mi ngi fii dugal nañ ko ci biir muy la déclaration et le programme de Vienne xam naa damay tënk ndax waxtu wi dafa xaw a damay bañ mu njatt ma bi ko defee jëmmi 1993 ci Vienne am na lu am solo lu bàyyi ko ci jataay boobu ni ko Ban Ki-moon waxee moom mi nekkoon secrétaire général bu Nations Unies dafa wax ni seen ndaje moomu ñu am ca Vienne may na leen li amoon li jiitu 93 nga xam ni kuréel day taxaw nee ni la man li ma gëm mooy sama diine li mu wax geneen kuréel taxaw nee ni la man ci xel lay jëfandiku nee na barrière bi doxoon seen diggante Vienne Autriche lañ ko mabbe mi ngi ci document bi bu ngeen ko xoolee da ngeen ko gis 1993 nee na loolu moo tax àq ak yelleefu doomu aadama rek mën a daal di jël formam yu am solo dootul yem ci ay àq ak yelleef yoo xam ne dafa yu civil la wala yu politique kese waaye dana dem ci culture léegi dem ci politique dem ci yeneen i fànn ñu mën koo boole te benn du ci dem wàcc moroom jëm bi loolu jàllee ñu dem ba 2005 wax naa léegi ni le 17 mai 1990 la Nations Unies retiré mbirum góor jigéen ci feebar yi déclaration bi ma doon wax léegi mi ngi nii ak programme bu Vienne 2005 kuréel gi nga xam ni mooy IDAHO muy International Days Against Homophobia daa di def mu ñu tënk seen kuréel googu ci ab ONG 2006 ñu lancé benn pétition internationale pour dépénaliser l'homosexualité 2006 déposé ko Nations Unies réew mu ñu demit dañuy xool ana homme de lettres yi sportif yi ñi nga xam ne xam nañ leen am nañ renommée internationale ñooñu ñu signé leen seen pétition boobu ngir bu ñu koy jébbal mbootaayu xeet yi ñu mën koo xamal ni nit ñi gën a ràññiku ci àdduna te ñu xam leen ñu am jaar-jaar am lu ñu def ca fànn ba ne yëngu ñoom ñoo ni nañu dépénaliser mbirum homosexualité loolu IDAHO 2006 la ko déposé Nations Unies bi mu ko déposé Nations Unies nag France ak Pays-Bas ñoo ci njëkk a tontu en 2008 daal di def benn requête saisir Nations Unies ni ko
faaw nga tontu ci lii te liggéey ci ngir góor jigéen ñi dañoo war a am àq ak yelleef. loolu ñetti at la ci Nations Unies liggéey daal di def la résolution 2011 ngir ne léegi nag am na ay àq ak yelleef yu yees de nouveaux droits en 2011 la ko Nations Unies proclamé mu doon une résolution aussi contraignante bi loolu amee xam ngeen ni kon àq ak yelleef yu yees am na yañ déclaré woon 48 la kon yu yees yi 2011 la bi mu amee Nations Unies liggéey document bii ni ñun ñëpp bi ñuy ganee àdduna ñoo bokk yem diirub liñ fii sax aussi ñooy bokk tolloo ci àq ak yelleef daal di jël juróomi ndigal yoo xam ne gàll na ko état yépp bi ci njëkk mooy 5 obligations juridiques fondamentales des États concernant la protection des droits de l'homme des LGBT document bi Nations Unies ñoo ko liggéey bi ci njëkk mooy protéger les individus contre la violence homophobe ñu ni gàll nañ ci kaw état yépp ginnaaw góor jigéen ñi léegi am nañ sañ-sañu génn ci biti li ñëpp sañ nañu ko kon nañu dox seen diggante ak ñi leen bañ ba pare mooy warteef bi njëkk. deuxième obligation bi mooy prévenir la torture et le traitement cruel, inhumain et dégradant des LGBT. ñu ni ginnaaw gis nañ ni lu mel ni jullit yi ñoom boo waxee ñun la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni fu ngeen fekk ñaari góor yuy sëy rey neen ka koy sëy ka ñuy sëyee ñu ni loolu lu metti la lu ñàkk a nite la waaye lu suufe la na état yi fexe ba loolu bu mu amati nañ ko fekk mooy ñaareelu obligation bi. ñetteel bi mooy dépénaliser l'homosexualité dama dul am ba na dugg ci kii waaye ku lire lépp article yeeg liñ ko tëral yépp mi ngi ci document bi ku ko yër da nga ko xam te am na en arabe aussi ñi fi jàng arabe danañ leen ko yónnee incha allah ñu mën koo jàng. ñeenteel bi nag mbokk yi ñun muy bi ñu ci gën a intéressé mooy interdire la discrimination basée sur l'orientation sexuelle et l'identité de genre mooy nañu tere boddi gi ñuy boddi góor jigéen yi ndax nit ki mën nañoo xam ne ay góor jigéen lañu ñu ni kat li l'islam waxoon sax bu ñu ko defate ci ñoom waaye nag man bàyyi naa leen du ma jëflante ak ñoom loolu la Nations Unies wax ni loolu kenn sañatu ko nañu gàll ci état yi ñu fexe ba ku nekk di jëflante ak góor jigéen yi maanaam sañatoo bañ a jëflante ak ñoom kenn dootu leen boddi mooy ñeenteelu ndigal li. danaa ci ñëw léegi document bi ci Sénégal liggéey aussi ci lii la basé wu ñeenteelu ndigal li. juróomeel bi nag mooy góor jigéen yi am nañ sañ-sañu yëkkati seen kàddu am nañ sañ-sañ ci def ay mbootaay waaye am nañ sañ-sañ yi tamit ci daje di nos ak a nocc mooy juróomeelu obligation bi Nations Unies defee lii nag daal di teg benn mécanisme ñu koy wax EPU. EPU mooy examen périodique universel nga xam ne dañ lay saytu biñ la saytoo bu waxtu wa delsee ca déwén sa nga dëkkuwaat ñu saytu la te loolu yi tamit lu wërngal këpp àdduna la fii may waxee ak yéen Sénégal ma nga Nations Unies fi mu nekk nii ci EPU bu 2020 war a dem wuy ji Nations Unies ak ndigal yi ñu ko joxoon lan la ci def lu mu ci defagul lu mu ci tàmbali te yëggagul loolu lépp ñoom ñu xayma ko su ko defee joxaat ko yeneen ndigal yu yees. bi Nations Unies defee lii nag document bi lii EPU bu 2013 la bi Sénégal demee Nations Unies fekk na booba jox nañ ko 188 recommandations téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ndigal yooyu 33 yu njëkk yi fanweer ak ñett yi Sénégal dafa wax ni adhéré na ci sans réserve 119 recommandations yi ci topp Sénégal wax ni yenn yi moom tàmbali na ko sax yeneen yi it suy dem di ko tàmbali kon d'accord na ci am ci fukk ak ñeent yoo xam ne nag Sénégal dafa wax ni du ko def duma ko def ndax xam naa ni sama askan d'accorduñ ci loolu lépp mi ngi nii ci li ñu ko wax ndigal yi ak fukk ak ñeent yi lan la woon ak tontu li ci Sénégal tontu mi ngi ci biir document bi loolu amee bokk na ci li Sénégal gàntu woon ni du ko def mooy mbirum góor jigéen du ko légaliser mukk Nations Unies nag bi jataay bi jeexee ñu ni Sénégal réew moo xam ni ci yalwaan daanaka lay dunde yaakaar ñu ngir ñu financer ko di ñu leb ay bor wala bokk leb ay suñuy bànqaas bor moo xam coopération bilatérale wala trilatérale bi la kon nan la mën a gàntoo lu mel nii ñu daal di activer seeni levier
ñu daal di tàmbale xoj Sénégal di xoj gouvernement bi ni leen nag dellu leen ginnaaw ci li ngeen waxoon ci mbirum góor jigéen. loola moo waral président bu États-Unis dikkoon fi wax ni nañ dépénaliser mbirum góor jigéen président tontu ko ni ko pareeguñu nous ne sommes pas encore prêts. 2014 pareeguñu bokkul ak li ñu waxoon ci document bi ndax fii dañ ni duñ ko def tey duñ ko def ëllëg waaye bi pression yi tàmbalee gouvernement bi changé na mu ko waxee woon mooy noppeeguñu pareeguñu nag ay wax la. 2015 président dem France ñu invité ko ci benn émission bu ñuy wax iTélé ñuy waxtaan ci àq ak yelleefu doomu aadama mu wax ni Sénégal am na ay góor jigéen Sénégal am na ay góor jigéen journaliste bi ni ko waaw bu fekkee am nañ fa ndax sañ nañu ak kuréel yi leen di jàppale wax ci am pénc yëkkati seen kaddu ak woote ci seen mbir mu ni ko waaw sañ nañu ko mu ni ko sañ nañu ko mu ni ko waaw sañ nañ koo def mu ni ko mbaa dara du leen ci fekk mu ni ko xaw ma ndax dara dana leen ci fekk am déet waaye la leen ci fekk du bàyyi ko ci gouvernement bi seen diggante ak askan wi nag loolu beneen mbir la. loolu moo tax nit ñi war a am woyof te xam ni askan yi bokkuñu fu nu jaar bokkuñu yi tamit mbatit bokkuñu yi tamit nu ñuy màggee ak nu ñuy doxe te loolu yi tamit mënees na ko wax ci wàllu siyaasa ci politique. loolu moo waral su fekkente ni mbir mu mel nii yéen lijjanti ngeen ko ci ab loi ñeneen ñi dañoo soxla ñu muñal leen dañoo soxla ñu may leen temps ñu baal ma dégtal leen ko ni mu ko waxee ci français ba ngeen xam ni ay waxam la. Mais nous avons des homosexuels. Ils sont libres. Sans aucune difficulté. Ah, ça, je ne sais pas. Tu ne parles pas avec nous, homosexuels. Est-ce qu'ils n'auront pas de difficultés avec la société? Parce que c'est une autre affaire. C'est pourquoi j'ai dit encore une fois, les gens doivent avoir le l'esprit de comprendre que tous les pays ne sont pas les mêmes, n'ont pas les mêmes histoires, n'ont pas les mêmes évolutions. Et chaque pays a son propre métabolisme. Et ça, on le voit aussi au plan politique. Alors, si la question de la dépénalisation de l'homosexualité se pose, en France, vous l'avez réglé d'une certaine manière par une loi, mais ailleurs, ça prendra plus de temps. Mais ailleurs, ça prendra plus de temps. France réglé na ko ci loi ci 2013 waaye ailleurs googu ci la Sénégal bokk ça prendra plus de temps waxtu wi muy wax lii booba Sénégal ñu ngi liggéey document bii muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre ministère bi nga xam ni moo yor wàllu njaboot gi moo ko liggéey ànd ko ak Nations Unies ak yeneen i partenaires jàppale leen ci alal ak i xam-xam ba ñu nos ko ailleurs ça prendra plus de temps document bi sur 10 ans la 2016 ba 2026 ci ñoom ci seeni prévision góor jigéen war a dagan Sénégal non pas dagan kese waaye dafay weesu loolu ndax bu ngeen demee ci vision document bi dafa wax ni faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination ndax yéen ñii fi toog te kenn ku ci nekk jëmm yàlla doo nga tax mu toog ci néegub yàlla bii xam ngeen fi Sénégal kun fiy boddi ci askan wala xeet wala pas-pas est-ce que xam ngeen ko ci Sénégal amu fi Sénégal kenn boddiwu fi kenn kon lan moo tax gouvernement bu Sénégal war a liggéey ci 2026 société bu amul boddee moo dëppoo ak ñeenteelu recommandation Nations Unies bi mu wax léegi mooy société boo xam ne discrimination dootul am boddi kenn dootul boddi kenn parce que ñi ñu ciblé te ñu ay sénégalais tey nekk Canada wala ñu dem làqu ju États-Unis wala Maroc wala feneen ci Europe te war a delsi ci réew mii li imam bi sañ sëriñ bi sañ ko keneen sañ ko ci mbedd mi ñoom it ñu war koo sañ te kenn du leen boddi loolu la document bi di préparé fi mu nekk nii lu ci nekk nag dama dul am temps wu dugg ci faram fàcce ko ci wàllu yoon nag lu ci ne fanay jaar waaye li te lii ñoo ngi koy signé ci turu askan wi ñaareelu acte bi gouvernement bi teg mooy ban mooy ci 2016 nouveau droit yi ma leen di wax léegi nii inscrire nañ ko ci constitution bi ndax bu dee droit de l'homme lu jëm ci droit de l'homme
xam ngeen ni liñ ci xam mooy déclaration universelle des droits de l'homme bi 1948 ci ñoom nañ ko déggee sax ñoom 1948 la woon. nouveau droit yi 2011 la fii bu ngeen xoolee journal officiel bu Sénégal la muy la loi constitutionnelle numéro 2016-10 du 5 avril 2016 portant révision de la constitution mu am fukki tomb ak juróom ñeenteel bi mooy lan la reconnaissance de nouveaux droits. kon mel na ni mbokk yi imam ñëw na waaye li ci mat a jàpp rek mooy mbir mi moom 2026 incha allah dana dagan ci réew mi bu ñu ko arrêté wul te askan wi rek mën a jóg jàppale gouvernement bi pour ñu arrêté ko ñu wane ni lii bëgguñu ko tey bëgguñu ko ëllëg wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. mbirum njaboot gi ak mbirum banqaas yu bari yoo xam ni góor jigéen ci la bokk muy genre ñoom nag danañ wax ni genre approche bu scientifique la boo xam ni dafay mën a permettre bu ñu demee ci gox fekk na ña féete woo koom-koom ga ak suqalika ñu jàppale ña ci des ba ñoom it ñu mën a yëkkati ko loolu bu fekkente ni loolu mooy genre bu fekkee loolu la bu fekkee loolu moom mooy genre man genre lan lay wut si fii ci sama permis de conduire bii kon sama permis bii lan la ci genre di wut si kon bu fekkee approche bu scientifique kese la buy mën a permettre ñu réserver ay gap yu am diggante ci ay nit ci ay gox lan la genre di wut si fii ci permis de conduire yi kon te lii depuis 2018 la ko gouvernement bi dogal permis de conduire yi li ci daan nekk mooy nit ki su paasee ba ñu xam ni mën naa dawal ñu jaarale ko ci théorie ak pratique dañ koy photo jël signature am ni ko noo tudd xam turam xam turu ndeyam turu baayam ba noppi ni góor la wala jigéen muy sexe waaye léegi genre lañ ciy def ndax genre nuru na góor genre nuru na jigéen genre autre mën naa doon góor mën naa doon jigéen mën naa doon leneen lii mi ngi ci fi mu nekk nii moom mooy liy dox ku fi am permis de conduire aussi na ko vérifier kon loola mi ngi dox gouvernement mi ngi dox jëm ci 2026 pour mbirum góor jigéen dagan ci Sénégal non pas dagan fi sax waaye kenn dootul sañ a bañ a jëflante ak góor jigéen maanaam dootul leen sañ a boddi boobu mooy bi ci gën a dangereux su ko defee loolu ci 2017 la 2018 ci la ñu jël dogal ci def loolu ci permis de conduire yi 2019 ñu jëlaat beneen décret muy le décret 2019 787 bu 17 avril 2019 ministère bi doon toppatoo mbirum jigéen ak njaboot ak mbir yi nga xam ni góor jigéen ci la bokk muy genre ñu tofal ko it mu war a aar ndaw ñi xam-xam la ndax bëgg a yàq aw askan ci ñeenti yëf ngay jaar da ngay fexe ba nit ñi xaw a xiif mbaa ñu xiif nga xam ni ku xëy li ngay njëkkatal mooy li ñuy wax boo demee ci pyramide de Maslow maanaam li ngay njëkk a yittewoo mooy loo def sa biir d'abord ba pare nit ñi bu ñu xiifee te amuñu xam-xam bu leen mën a may njariñ bu am njariñ bu nu mën a jóg léegi jariñoo ko xam-xam bu théorique rek la ñu am maanaam mën nañoo wax rek ñooña duñu gaaw a génn ci jafeñ-jafeñ leen tënk rawatina soo jaaree dolli ci seeni ndaw ak i jigéen loo bëgg mu yàqu jaaral ci jigéen ak ndaw soo ko defee da nga ko am léegi ministère bi toppatoo fi mu ne jigéen ñi toppatoo njaboot gi mooy toppatoo mbir mi toppatoo it la protection en fait de l'enfance depuis 2019 waaye ba tey 2019 boobu ci la lu mësul xew Sénégal xew fi muy li ñuy wax gay pride mooy la fête des fiertés mooy fête gi góor jigéen ñi di def chaque année tàmbalee ko États-Unis léegi àdduna sépp dañ koy def nga xam ni dañuy yëkkati nii génn ci biti di tëgg ak a fecc yor seen drapeau boo xam ne 6 branches la di ci wane ni ñoom amatuñu lu ñuy sëngéem ñoom ñëpp ñoo bokk yem ci suuf si li ñëpp sañ nañu ko looloo waral tey boo demee par exemple France xëy na mi ngi yot di jëm si feneen fu mel ni réew ma ndumbelaan waaye France da nga fa fekk ay imam góor jigéen ku mel ni Mohamed Ludovic Zayed imam la moo nekkoon imam ratib bu Sevran ca France actuellement ma nga Paris samp ay daaraam samp ay école am yor ay jumaam am mbooloo mu bari ñuy ànd ak moom tàmbali di tas ci biir réew mi dama jël exemple France rek mais imam góor jigéen yi bari nañ léegi ci àdduna bi nga xam ni bind na téere boo xam ni mi ngi ko tuddee le Coran et la chair nee na ci biir téere bi jullit yi ñoo déggul diine seen diine waaye bu fi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ba tey jii maye na góor ak góor ñu sëy
loolu mooy liy yott réew mii fii ne Sénégal waaye lii bu ñu sàgganee ba mu am fi ñun bu ñu dajeeg Cheikh Ahmad Bamba lan lañ koy wax maanaam sëñ Touba ak njàmbaat ga ak fitwa ak jom ja ak bëgg yàlla ak yonent bi doon nama dalub lislaam ak li mu bàyyi fii ci tedd nga ak teraanga ak yiw woo xam ne àdduna sépp ñee nañu bu ñu dajeeg moom sàggan ba lii di dox ci réew mi lan lañ koy wax bu ñu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañ koy wax wan lay la ñuy mën a am bu ñu dajee ak borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ni moo ñu gàll ñu am masuliye ci kaw suuf lii am na daaw Sénégal ci Colobane la amee woon le 5 juillet 2019 concert boo xam ni t-shirt bi Angleterre la jógee drapeau góor jigéen ñi ñu def ko ci ñu tëgg concert ba mu jeex ki ko tëggit moom la sol ba mu jeex RTS mi nga xam ni Sénégalais yépp a ko bokk moo ko diffusé en direct ba mu jeex bi mu neppee góor jigéen ñu Sénégal daal di def benn tweet xëy na mag ñi mën nañoo bañ a xam Twitter waaye ndaw ñi ñoom xam nañ ko ndax mel ni ci réseaux sociaux yi Facebook Instagram yu ni demee donc Twitter benn la tamit ci plateforme yooyu mangoog lii góor jigéen ñu Sénégal ñoo ko bind LGBT Sénégal ñu wax ni le Sénégal célèbre le Pride 2019 à sa manière lors de la victoire à la CAN 2019 contre l'Ouganda tous les moyens sont bons pour se faire entendre nee na Sénégal ñu baal ma ci baat bi may jëfandikoo feete na wala màggal na wala fi moom la ñuy gën a xam màggal gi njëkk muy màggalu góor jigéen ñi ci 2019 waxtu wi Sénégal di daje ak Ouganda waaye yépp jumtukaay baax na ngir ñu dégg suñu mbir li tax ñu ñeme ko nag am na la ko waral beneen bi ci des mooy góor jigéen ñu Europe stop homophobia ñoom ñoo def tweet bi le 6 ci fajar vers 6 heures du matin bi concert bi jeexee ñu wax ni félicitations à toute la communauté LGBT plus sénégalaise et à l'artiste Wally Seck pour son engagement et son courage en dépit des injures et menaces qu'il continue de recevoir pour avoir arboré un t-shirt arc-en-ciel en soutien. Nous sommes à vos côtés, vous pourrez toujours compter sur nous. ñu ni ñoo ngi ndokkeel tey gërëm mbooleem ak mbootaayu góor jigéen yu Sénégal yi ak artiste bii di Wally Seck ci njàmbaarteem ak taxawaayam moom mi nga xam ni donte mi ngi wéy di jot ay menaces ñu koy tëkku di ko saaga waaye moom sol na seen t-shirt bi jàppale leen ko daan ne ko ñoo ngi ci sa wet waxtu wu ne mën ngaa compter ci ñun mën ngaa sukkandiku ci ñun lii stop homophobia ñoo ko def ci seen Twitter ñoom aussi loolu nag dafa am lu muy tegtale mbokk yi dafa am lu muy tegtale ndax damay wax toujours ni Sénégal am na fi jëmm joo xam ne ni ñu ko war a jàngate jàngate wuñ ko muy Cheikhul Khadim li tax ma wax ko mooy bi muy dajeeg tubaab bi waxuma ci baatin de waaye ci saayir julli taxul woon tubaab bi jàpp ko ndax sëñ tubaab indiwul julli ci Sénégal fi la fekk nit ñi julli ak a sëlmal woor taxul ñu jàpp ko ponki diine yi ñu wax ñu xam ko taxul woon tubaab bi jàpp ko mu joteeg tubaab bi taxul woon du woon sikkat du woon jàng alxuraan ak jàngale ko aussi parce que damay fàttali toujours ni la loi de Faidherbe de 1857 loi boobu li mu maganteeg sëriñ bi ci saayir bariwul ñeenti at lañ magan lañ jiitoonte ci àdduna sëñ bi wax nañu 1853 la fi la gane àdduna loi bi 1857 la ñeenti at après te loi boobu moo doon organiser njàngaleem alxuraan tubaab bi ba ñu ko jàng alxuraan xam nga tubaab bi lu mu bañ ñaari yëf ma wax leen ko tey benn bi mooy defal yàlla sa kilifa waaye amal geneen kilifa gu dul yàlla aussi boole leen loolu rek mooy objectif am na nga fexe ba am kilifa goo xam ne du yàlla donte da ngay am yàlla muy doon sa kilifa waaye boole ci geneen kilifa loolu mooy objectif am su ko mënta am nag na fexe ba ndigali yàlla yi nga tënku muy sa kilifa boole kook ay tereem ci loo xam ne sañoo koo bañ di jëf lu yàlla digle waaye di def lu yàlla tere te sañoo koo bañ loolu mooy seen objectif lii moo ko boole ak sëñ Touba moo tax bu ngeen demee ci procès verbal ndax booba ñoom séddoo nañ Afrique ci conférence de Berlin ci 1855 1884 85 plutôt bi ñu séddoo Afrique sos li ñuy wax Afrique occidentale française 1895 même année boobu ci lañ jàpp sëñ Touba ba tey man damay interpeller les intellectuels sénégalais lan moo waral nit ñi defuñu ay gëstu ci loolu ci at mi tubaab bi ni damay taxawal sama doole fii ci Afrique ba Niamey wala Niger ci la jàpp sëñ Touba jotee ak moom lan moo ko waral parce que ku taxawal autorité lu toll noonu da ngaa bëgg kilifteef sa kàddu dox
te xam na ni seetlu nañu depuis Mbàkke Kajoor ba ci sëñ bi dem Mbàkke Bawol Daaru Salaam ba ni mu dikkee Touba gis nañ ni ku nekk ci ron sëñ Touba bu fa jógee kenn du ko yilif ko dul yàlla gis na ni ñooñu kenn mën leen a wëlbati lu dul ci leen sëñ Touba joxoñ ci la nga xam ni sëñ Touba mii daf leen di bloqué daf leen di gêner bu ñu bëggee asseoir seen autorité il faut ñu écarter ko moo tax bu ngeen demee ci li ma leen wax c'est scientifique procès verbal numéro 3 bu conseil privé dañuy wax ni le conseil privé après avoir entendu les rapports de Merlin et de Leclerc Merlin moo ko jàppali ji woon Leclerc moo ko jàppi et fait comparaître Ahmadou Bamba a été d'avis à l'unanimité qu'il serait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agissement causé par ses enseignements soit oublié au Sénégal parce que gisoon nañ ni ku jóge ci agronome ku dul yàlla dootu ko yilif te ñoom ñoo bëgg a doon kilifa ak nit ñi léegi sëñ Touba mii daf leen di gêner il faut ñu écarter ko c'était ça le projet loolu taxoon ñu jàpp ko léegi nag kooku ci njàmbarteem bi muy dem ñu may ko mbooloo mu bari ànd ak moom ci njaboot ci doom ci soxna lu toll ci fukk mu doyloo lépp ni yàlla doy na ko wéttal bàyyi fi lim fi bàyyi ci héritage ak ndono ñu seetaan ba ñu war a légaliser góor jigéen fii ci Sénégal gii kooku bu ñu dajeek moom lan lañ koy wax wan lay lañ mën a am ci kanamam laa xamul ba tax na kon lii moom moo doon waxtaan wi ni ma ko waxee ci sama njalbeen sëñ Muntaxa waxtaan nañ ceeg moom mu ni nañ wër réew mi yépp leeral ko fépp fukki fan ak juróom-ñaar ci tey jii ñoo ngi nii xamuñu suñu kër lu fa xew ñoo ngi ci àll bi dem nañ ba Fuuta Ferlo dem nañu ba Ourossogui ak Matam démb ñoo ngi Tiwaawan bërki démb ñoo ngi woon Kébémer la ko jiitu ñoo ngi woon Louga noonu lañ ko toppee 45 départements yépp incha allah fas yéene nañ koo def kon nag ñu xam ni yëf yi mi ngi dox te ci suñu tur lañ koy def ma jàpp nag ni képp koo xam ni yaa ngi seetaan ab safaan ñu koy wasaare li ci yonent bi wax ñun ñëpp xam nañ ko ñetti tolluwaay yee ci am te yaakaar naa ni tolluwaay bu mujj bi moom mag ñi nga xam ne màggat nañu amatuñu kàttan xëy na ñoo ko war a def waaye ak foo mën a toll yaakaar sa kurusit yonent bi loo xamoon xam na ko am na cër ba ca yàlla ndax loo ci am ci moom la jaare te terewul wàccoon na ci terrain bi moom sallallahu alayhi wa sallam man de loolu laa jàpp koo mën a doon rek foo jàpp ni yegg nga fa ci yàlla yonent bi yegg na foofu ndax fa nga yegg ci cërub yonent bi nga ko defe te terewul tere di moom yonent bi taxaw na ci kaw terrain bi ba ñu gaañ ko damm bëñam kon yëf yi taxawaay la laaj maanaam laajul fitna laajul dara waaye li mu laaj mooy askan wi wane ni ñun bëgguñu ab ngóor jigéen ci Sénégal dañ ko bëggul dadul suñu ndono bokku ci dëppoowul ak suñu pas-pas bokkoowul ak suñu mbatit kon ñun bëgguñu góor jigéen ku koy daganal ci réew mi loolu askan wi sañ na ko ba tax na ñun looloo tax fu ñu fi dem leeral ko it wan ni ñoo ngi def lu benn pétition boo xam ni bëgg nañ kilifa yi signé ko wane ni ñoom ànduñu ci boppam xalif généraux yi ñu jaar yépp it ñoom signé nañ ko def ci seen cachet su ko defee kilifa yi imaam yi sëriñ daara yi ñi nga xam ni ay notable lañu nekk fi ñu xam leen ci Thiès it ñu signé ko ba ñu xam ni ñii ñoom ànduñu ci lii te bëgguñu ko tey bëgguñu ko ëllëg loolu nag dana doon aw lay ëllëg dana doon aw lay ci kanam suñu borom waaye tamit dana doon luy dimbali gouvernement bi ngir bu leen tubaab bi bëggatee poñe ñun leen gis ngeen suñu askan ñoo bëggul lii ñoom ñoo ñu jox bataaxal bii nee nañ bëgguñu ko tey bëgguñu ko ëllëg lii rek moom moo doon suñuy tànk ñoo ngi dellu di jéggalu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu